maaleykum salaam wa rahmatulah. tur bi naka la. Omar Diop. yow na nga dundee màggal gi ak na nga gisee màggal gi tey. mbégte rek wax ne sëñ Tuubaa moom ba mu wootee wootul ne yéen ñi murit rek yéen ñi ma topp rek topp leen ma ndax baatu murit mooy ku ne sopp naa gëm naa boobu mooy baatu murit. murit ak tijaan ak xaadir rek laay ni ñu kulli tarix benn tarix la mën nañ dundee màggal gi nekk na màggal goo xam ne nii juróom benn at maa ngi fiy ñëw di bàyyeekoo Mauritanie di ñëw Sénégal di màggal si ndaxte mën nañ la Sénégalais lañ waaye Mauritanie lañ gën a nekk Sénégal di wax ne màggal gi yëg-yëg moo ñu fi indi ak cofeel ci sëñ bi ak di ko màggal ndaxte ñun tijaan lañ di taalibe Maulana Cheikh Ibrahima Niass waaye am nañ yëg-yëg si Serigne Touba ndax kóllëre diggante Serigne Touba ak maam Cheikh Baye Niass loolu kenn natable wu ko bu nekkul jamono tim nekk na hijrat buñ ne hijrat mooy mën na maase ak doomam maase ak doomam googu tey jii mën nañ ne kon suñu Serigne Maulana Cheikh al Islam ak Cheikh Ibrahima Serigne Touba la même chose am nañ yëg-yëg lool ak cofeel fii si Touba di wax ne Touba yaakaar naa lépp lu fi waay ñaan dina nangu dem nañ ba ne màkk la loolu tax ñu ne màkk la ndaxte seen nañ ne Serigne Touba lépp lu am màkk def na ko fii si Touba lépp loo xam ne ñu ngi koy tarbiyu màkk def na ko Touba ku bëgg xam yàlla bëgg xam Serigne bi boo ñëwee Touba da nga xam ba doyal ku bëgg am topp kilifteef boo ñëwee Touba da nga am kilifteef dañuy wax ne ku sa yaay yarul ak sa papa yarul la soo ñëwee Touba dañ la yar boo delloo sa kër da nga am éducation boo xam ne nii éducation bi notable lay doon di wax ne ni ku ne taalib laa te royoo sëñ bi lu muy def te newoo si ay jaar jaam di ko gëstu newoo taalibe doomu jullit piir su ko jant nattu tiimee day ubbi néegu mënti dugg fi te xam ne ni yàlla mooy séddale nit ku ne war ngaa xam sa démb war nga xam sa tay xam sa démb ak sa tay na bokk na si xam yoonu nit ku baax nga topp si nit nag dafa jafe soo nekkee nit nga nekk si sa nafsu rek nekk la neex rek nga koy def guddeeg bëccëg àdduna dina la yar waaye sëñ Tuubaa moom yaakaar naa ay jaar-jaaram képp ku si topp àdduna du la yar alaxira ak àjjana yëpp am nga fa kër moo tax nit ku nekk rek del bàyyi xel lu bëri Tuubaa gi moom ku fi ñëw da nga texe say bàkkaar yëpp dina faar si kàttan yàlla nga baaxam. mën a wax tey si mbégte gi ak yow ñaata yoon nga ñëw màggal ak c'est la première fois ou bien c'est la deuxième fois ou bien. man ren la juróom benn at may bayoo ko Mauritanie di ñëw Sénégal di feere sama alal di ñëw fii si Touba ngir jaayante ak sama borom ngir jaayante sëñ bi ak man. yow na nga bàyyi ay soxna kër ga wala. bàyyi ma soxna dama ñëw pour yëg-yëg bàyyi ma soxna bàyyi ma doom damay jàng. kon Mauritanie nga jógee nii. Mauritanie laa booyoo ko ñëw fii màggal si Touba Mbacke Khadim Rasoul. kon yow dafa mel ne yow mën naa ne yow sax murit nga gën a doon ko tijaan. non pas murit tijaan xaqan xam sama sëriñ lu dul jeex xam ko gëstu si moom lu dul jeex gëstu ma am sur Amadou Bamba lu dul jeex gëstu sa El Hadj Malick lu dul jeex tijaan laa waaye dama gëstukat laa bindkat laa waaye ñëw naa fii Touba di jaayante di def lu nekk di majal di def lu nekk encore du nekk si yooyu yëpp di ko liggéey ndaxte xëñ maal sëñ bi rek moom moo ñu tax a jóg. bàyyi ma tàggatoo maa ngi leen di nuyu sëñ bi maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla di leen wax ne seen mission bi ngeen nekk nii yàlla na ko yàlla barkeel naal bi ngeen naal si yoonu murit pour di ko jagleel seen xalaas wala ngeen koy def seen internet loolu yëpp yàlla na nekk loo xam ne lu dëppoo ak jamono lay doon dëppoo ak taalibi seex dëppoo ak taalibi murit kulu tijaaniyat kulu tariqi diiniya wa maa uriidu ila islaami asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. tur bi naka la. Daba Mbengue. Daba Mbengue tey jii nii en tant que murid tey jii ana ban liggéey ngay am boo dikkee ci dëkk bu mel ni Touba. xanaa liggéey rek jàppale waa Touba ñi xam nga rek ni mu demee la ànd ak mbégte ak Serigne Bamba ñi am kontaan bu baax wër na yàlla ñu nekk kontaan billaay wallaay. tey jii nii ana lan nga jàpp ni murid bi moo war a nekk taxawaayam bu ñëwee ci dëkk bu mel ni Touba. xanaa liggéey rek yàlla ak jàppale nit ñi
xam ne nit moom doo dikk toog rek jàpp croiser la say loxo loolu du yoon da nga dikk war a jàppale doomu aadama yi nga xam ne ñoom nga ñëw fekk si. ana la ngay dénk sama mbokk soxna yi bu ñuy ñëw ci bërëb bu mel nii ana ci solin ak ci tamit doxalin. xanaa ñu bàyyi mayka bi ak sëva yeeg xefi ak ongoli ñu sol lu yiw xam ne boo ñëw si jumaa da ngay xam ne si jumaa nga jëm si. jërëjëf merci.